waaw asalaamaaleykum mbokku internetu Les Hann TV Ngoundiane ñu ngi fii nga xamante ne mooy école élémentaire de Mburuwaay ñu ñëw fii ci mbapatu waa COSEM de Mburuwaay nekk ay doomu Ngoundiane ñi nga xamante ne ndeysaan dafa yàgg lool ñu nekk ay promoteur ñuy teg ay mbapat vraiment bokk ci grand promoteur yi nga xamante ne ñoo nekk si biir Ngoundiane ñu ñëw fi nag fekk si ay champion yu bëri ndeysaan combat bi bëri na ay mbër vraiment yéen mbokku internetu Les Hann TV xanaa ngeen topp ñu rek ñu seetaan lambu ji vraiment ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser lambu ji.
Grand Assane
waaw l'association COSEM de Mbourwaay les grands promoteurs de Ngoundiane ndeysaan xale yaa ngi noonu Assane Tine waay Saliou Moussa ay waay lii rafet na waay ndeysaan lii mooy dëkk jeunes yi dañoo war a juboo booloo doon benn ndeysaan la coordination des jeunes de Mbouka ndeysaan waaw une association digne de son nom waaw je vois Assane Tine ndeysaan c'est une association digne de son nom. Voilà les jeunes qui sont composés d'hommes et femmes. Machallah ay góor dëgg wene refi association COSEM de Mbourwaay les grands promoteurs de l'année mbapat bi nee na ndeysaan lii mooy dëgg machallah ndeysaan woykat baa ngi leen di woy ndeysaan waaw ndeysaan waa COSEM de Mbourwaay ñu ngi yëngal dëkk bi voilà waaw waa COSEM de Mbourwaay l'association coordination des jeunes de Mbouka. Je vois mon ami Moustapha Sène. Oh, voilà. Ndeysaan waay lii moo neex waay ndeysaan waa COSEM de Mbourwaay ndeysaan waay lii neex na waay waaw ndeysaan waay lii moo neex waay ndeysaan waa COSEM de Mbourwaay les grands promoteurs de lutte Ngoundiane ndeysaan ay xale yu am jom ndeysaan xale yi nga xamante ne vraiment ils n'ont menacé aucun effort pour le développement de Ngoundiane xale yi nga xamante ne dañoo ànd booloo doon benn di dimbalante di jàppalante voilà oh waay seen jigéen ñaa ngi nii je vois Diarra bu Ngel Jon waay lii moo ne waay waaw affaire baa ngi yëngatu ndeysaan le tambour majeur Doma Sène oh waay lii neex na waay ndeysaan waay lii moo ne waay ndeysaan waay lamp ji neex na waay lii amul fenn waay ndeysaan waay lii moo ne ndeysaan xale yu am jom xale yi nga xamante ne ndeysaan dañuy jàppalante doon benn waaye lii mooy àdduna ndeysaan oh le tambour majeur Doma Sène Mor Ngom waay ndeysaan waay lii nen na waay le COSEM de Mbourwaay jaamam fam rek gaay merci waa Sali nena waa neena murid alhamdulillah sant nañ Yàlla bu baax waa gis nga de ñun ñii rek ñu ngi nii rek di gën a sant wa sunu borom bu baax ndax yaakaar naa ne lii
def nañ ko defaat ko ay yoon yu bare ndax ren mooy daanaka fukki at ci ay activité yu ñuy def fukki at ci développement Ngoundiane fukki at ci dundu sport fukki at ci dundu culture kon yaakaar naa ne suñ ko defaatee rek ni mu daan deme rek nii la daan deme kon lii defu lu bees te yaakaar naa ne ñun waa COSEM moom ñu ngi nii rek di jëmal kanam rek waa nee na nii rek la mënoon deme waaw waaj nañ ko comme niñ ko waroon waaje rek waaye ñu ngi ciy sant bu baax a baax wa acca o wene o fogol COSEM olo wa COSEM Tombourwaye la coordination des jeunes de Mbouka ayono ane fa Selbé Diouf Yalla Djilor ak ki nga xam ne mooy Mor Ngom wala waa COSEM la fii la ci Mbourouwaye COSEM production fii rek la am waa COSEM la ana waa Buuba acca yegsil o fes Mbourouwaye COSEM 2023 COSEM 2023 acca waa COSEM staff COSEM waa staff COSEM la fii la Mbourouwaye COSEM production la coordination des jeunes de Mbouka waa COSEM staff Ousmane Tine la waa COSEM la coordination des jeunes de Mbouka ñoo ko def Bouba Tranti la acca Bouba Tranti la anena COSEM production merci beaucoup waa COSEM merci beaucoup waa COSEM acca Bouba Tranti ofes acca Bouba Tranti la acca Bouba COSEM staff COSEM
waaw drapeau Mbaye Faye DG de la CSTP ñu am final Yongtar ak ki nga xamante ne mooy Usine Technique waaw na yeta aca on démarre waaw drapeau poids léger ñu tuddee ko groupement des femmes de Mbouka ndeysaan ñëw nañ supporter ji indiwaale ndeysaan indiwaale seen drapeau bi maa ngi gis mu setin fale Silve